seen mbégte moo tax sama naqar. waaw moo xalaat naa loolu xalaat naa loolu. waaw tey c'est le dernier wala. non ñu xoolee staff bi. bu ñu xoolee âge bi ak ki la daan nga xam ne bu doon xale est-ce que yaakaar nga ni Bombardier amati na place ci lamb. waaw non après ñu xoolee staff bi rek voilà. lan ngay wax lamb. lamb daf ko teral. lamb daf maa bégal moo tax ma naqar. waaw moo tax ma si am naqar. sant rek moom moo war su ma amee sant su ma ñàkkee ma sant yàlla. Reug Reug est-ce que am na avenir ci lamb bu. am na avenir kay. am na avenir war na dégg si koy dégg si borom yi ko sama dégg. yàlla baax na. ñu ngi lay gërëm. jërëjëf. waaye ku jàng rus. Bombardier ngi noonu. ndeysaan lamb solo waaye ku jàng rus. champion la daanaan la. def na lu ne si lamb. ndeysaan. dama seen mbégte moo tax ma sam naqar. sant naa la. waaw damay sant bu baax parce que dama su ma ñàkk rek di sant parce que am naa mbégte bu ne kon su ma ñàkkee damay sant yàlla. waaw yàgg na mais sant rek. merci. waaw waaw pour waaw. Aliou Seye. amoon na combat la xamuñu naka la Serigne Ndiaye ñu ngi gis mais am na nu muy demee ñu jox ko dama neex daal léegi di jot la ci biir wàllu ci biir lamb waaw. Reug Reug ñu ngi ci dugg ñàkk a tànk képp ku soxla daal léegi ñëwal. Bombardier moom fu mu jëm moom. Bombardier waaw. les retraités wala fi des. waaw laaj naa ko fu mu ne ma dinaa xalaat. donc bu muy daal nan lay bëree man Bombardier sama côté mais si c'était moi. tey moom dafa ne woon si jiw ji mën na may si te sax danaa si te ak kii. waaye dafa bëgg lu mu comporte tout. waaye xam naa Bombardier bu doon man de bu doon maa koy conseillé dafa naan vraiment ça def naa ñaari yoon roi des arènes ma bëgg ñaari yoon roi des arènes ma bëgg et bon gars yi ça va c'est bon. mais le premier janvier rek dinañ nga ñamal. ah non le premier janvier mooy kon lañ combat la. booy ñëw ah combat la boo xamante ni. premier janvier yàgg nañoo bëree grand combat roi des arènes. mais démb bi nga seetaanee ci naka dëgg tool ku ci nekk. waaw loolu dañ cee toll rek loolu dañ cee toll rek. waaye coow li loolu yëpp man du ma koy tenir en considération. li may tenir en considération mooy bu ñu duggee ci géew bi mental bi ku nekk di am moo doo gis nañu relax bi mu nekk. waaw dafay nekk ay leer du am pression du am léegi nag problème bi mooy Boy Niang parce que Boy Niang moo bëgg a nekk roi des arènes. mais père dama seetlu benn affaire saa bu ñu nee jug leen taxaw rek Boy Niang ci ñi ko ñëwee bokk di jéem a naa am Modou pour nga xool Modou. non non natt ko day wane boppam. làmb moo mel noonu day wane boppam wane ne moom il est prêt ah Modou Lo nag moom loo pare di nga ko fekk. mais Boy Niang ni mu doon bëree est-ce que su ko bëree Modou ah def da daan bëri di daane noonu kat ñaata nit la daan li mu daana ëpp li mu daanu. ah ouais li mu daana ëpp li mu Boy Niang du jug rek dem te Modou dafay bàyyi li muy calcul bi maanaam calcul. ñoom ñaar ñëpp ay calculateur lañu. ñoom machine calculer la ñu yore ñoom ñaar ñëpp boo xoolee seen bëri. Modou Lo li ko gën a neex ci làmb mooy benn looloo tax Balla Gaye du ko koy may. mais yaakaar nga ne xeex bi ñuy wax dina ci am. ah mënul ñàkk il faut ñu xeex ouverture am. mais niil moom mënu cee am daa mel ni. ah niil mën na ci am ah ñoom ñaan ñëpp ni ñuy bëree mën na noonu niil mais dama gëmul ni combat boobu dina niil. ah non combat boobu mooy bu ñu ci ñaan niil. combat boobu nanu ñaan rek kenn daan. jël bu leer nit ñi jóg ñëpp. làmb la nag kaay leen ma wax leen. fii la lépp di yem. fii la lépp di yem. bis la comme yeneen bis yi rek. da ngay ñëw bëre ñu daan la war a nga bëre daan. loolu dong moo am amul leneen. jërëjëf.